Tawan TV. Tawan TV. Television bi dox ci sen bëgg bëgg. Muy diiné ak jamm. Pour mëna am suñu vidéo, bu len paté abonné. Bu len paté abonné bi. Ndax mo len diégal xew xew ji. Ak Tawan TV kum pa tagona yi. Assalamu alaikum mbokk xarit yi nga xamne yeen safo sen bi Tawan TV ñi ngi len di wad di len ziar bax da jox sen wacc way ci wéru koor wi ñi nek di len ñaan sun borom. Lepp lo xamne def nañ ko ci ak jamm yalla sun borom nangul ñuko te feural ñuko te dug nañ ci bismillahir rahmanir rahim yalla jigen ci alhamdulillahi rabbil alamin comme niñ ko baxo def rek ci wër commencé ba légui rek ci joxe nafilé bis bi kon ñewat nañ tay pour joxe nafilé bi fuk guddik fukel gi ak guddik ñaar fukel gi ak juroom guddik ñaar fukel gi ak juroom nak mi ngi nek juroom ñet raka raka bu ci nek nañ ci jang fatiha ben ndax la ñent yoon serigne soy bo xamne kep ko xamne def nga ko bala nga jogi fanga don def sun borom na jégal sa bakkar yépp té du lo mbugal mukk kon nak lolu yakana né aw yiwa ngok né ñepp daw jëm ci ñu té ngeen di partager vidéo boy té diko té abonné ci chaîne bi nga xamné moy Tawan TV ngir ñu melni di ci am té nit ñi diko yitoo ngeen ñu mën ci yott ndax diinu nasiha manam diiné mom labyrinthe rek kep ko xamné tané nga sa morom ci dara ngeen mu xam ko dang koy def dang ko wara def bokk wala bu wax bokk defé nak yalla bindal yu bokk defa tamit xeyna lolu so wala waye man dama japp na dama gisse lo xone xeyna moko defé nit ñi gis ko mom leen jeriñ dama koy def motax ci koor ga ba légui bis set rek damay duggal na fi légui duggal ko ci becc gi nga xone bala gudde jot nit ñi buñ ko sétane dañ ko mëna def gudd dañ ko mëna japp bax ak tamit diko def ay vocal nit ñi diko gis diko dégg lolu dafa gën ci ñi nga xamné ñom buñ ko gisé ci foy bi ñu bind ko duñ ko mëna lire ndax lolu bar na ci dëkk bi ño xone xeyna bo gisé bind mënu ñu ko lire manam ñom ki rek lañu man bu len nak dang ko def vocal ñukay deglu mom day bax ñom lool jere ngeen def kon ñi ngi leen jox dajé suba ak jamm ñu leen ñaan ngeen abonné sen bi Tawan TV jere ngeen def bo suba ak jamm inshallah Tawan TV Tawan TV television bi dox ci sen bëgg bëgg muy diiné ak jamm pour mëna am suñu vidéo bu len paté abonné bu len paté ba subscribe bi ndax mo len diégal xew xew ji ak Tawan TV kum pa tagona yi